ay tissu yëkkati 500000 jox ko. waaw kay xaw ma nag. léegi nag wax jooju man xam nga fan laa ko yëgee. Zal Mbaye moo toog en tant que géwél di waxtaan ba ñëw ba ci man ne ma Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma lii moo tax booy joxe ma ne la nga vidéo ko ma ne ko lu tax mu ne ma ndax dégg naa maman Vulgaire joxew ko dara jaw ci sa xew ci xewam te man maa fekke man maa ko joxe. ma ne ko kon jarul wax mu ne ma waaye ki ma ko wax leeralal naa ko ba mu leer ne ko man géwél bu gàtt bii Mame Ndiaye yëkkati na 2 millions jox ko maman Vulgaire kon moom bu taxawee ne Mame Ndiaye jox ko dara waxu dëgg. ma boole lu ma neex ak lu ma naqari may ànd ak moom ci loolu mu may gaañ may ànd ak moom ci loolu man su ma génnee ma wax moom bu fekkee man damaa juum war na ni carrément Mame Ndiaye Savon dafa juum. génn di justifié wu pourtant vidéo boobu mu def dañoo foog ni man dong la ko defal defalu ma ko man dong man ak leusement la ko defal parce que dafa génn ne lu ma waay defaloon ci sama xew loo ma mës a jëndal leusement moo ko jox ci si waaye fayut dara maag moom la boole vidéo boobu mais sénégalais yi dañoo foog ni Mame Ndiaye Savon lay wax bu fekkee yow da ngay ànd ak nit mu di la dimbali guddi di la dimbali bëccëg bu ngeen amee problème yéen ñaar war ngeen a toog ci suuf ngeen régler ko fa mais ngay justifié wu di génn ci internet bi di jël nit ñi di leen kat mën a wax ni carrément kii sàmm na diggante moom ak Mame Ndiaye mais bu amee problème man maa gën ci problème bi su ma wanee ginnaaw problème amul daf may jam paaka ginnaaw dem na ba naan man dafa ma waroon tuddee doom ji ñàkk tuddee doom ji ma ñàkk tuddee doom moo indi histoire bi fekk du dëgg moom loolu la gëmloo ca këram fekk man loolu taxul dama doon ko dimbali rek te yàlla tax Roxu dafa metti lii ku ko waxul doo gor sénégalais yi acharné wu leen ci man saaga leen ma ay ndey wax leen ma n'importe quoi xas leen ma waaye man nit ku baax laa au fond du cœur man bu ma toogee dinaa xam ni man nit ku baax laa nit koo xam ne bu amee problème yow yaa ci gën nit koo xam ne tey bu ñuy acharné wu ci internet bi man maa gën parce que Adamo doon acharné wu ci moom naan natt bi pourtant natt bi dëgg la moom dafa nangu ni carrément jëkkëram moo lekk xaalis bi moom gisu ci dara moom loolu la ma wax te bi ma taxawee di fay natt bi xaalisu jàmbur yi carrément dafa taxaw carrément jàkkaarloog sénégalais yi ma wax ak sénégalais pourtant bi ma amee problème pour lan moom mu nekk en tant que man bu amee problème ma ñëw taxaw ko moom mu taxaw war a leeral sénégalais yi leeral moom vrai visage am leeralul vrai visage am commentaire yi xamuñu moom ban genre jikko la léegi moom Mame Ndiaye moo bëri wax rek Mame Ndiaye mooy def chaque jour Mame Ndiaye mooy wax chaque jour Mame Ndiaye moo nekk nit kon Mame Ndiaye moom la ñuy acharné wu ci moom Mame Ndiaye moom la ñuy toroxal Mame Ndiaye moom la ñuy wax n'importe quoi parce que Mame Ndiaye moo bëri wax waaye Mame Ndiaye dafa am ay góomu xol ndax dañ may def lu ma naqari sans ma régler ko ci suuf ma ñëw ci kaw bu ko defee ñoom ñu jël ma dóor ma ci kaw sénégalais Roxu trop c'est trop Roxu lii dafa metti te amul kenn koo xam ni rek ànd naag yow ànd bu bon amul kenn koo xam ne ànd naag yow ànd bu ñaaw ba ci rama dégg ko ñoom ñaar seen rayante maa ci nekk guddi di rek si dëkk ndaxte li ma wax loolu la dem wax rama dégg ko muus ne moom xaalisam du ko dimbalee fanta mu muus ne xaalisam du ko dimbalee man ma doon waya bi mu utiliser ma bi ma utiliser nag ba nga xam ne jëkkëram ñëw na mu sànni ma ba pare ma boole lu ma naqari ak lu ma neex mu dóor ma ci kaw sénégalais yi di ma 72 heures di saaga sama yaay di saaga koo kii barki Seydina Muhammad Rasulullah bu dee yàlla rek laa àndal billaahi wallaahi wal kitaab yàlla na ma yàlla fay sama xol te yàlla na ma yàlla ànd ak atteeg ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal ndax Fanta Mboup daf ma yay ndax Fanta chaque jour daf ma naan booy demel ak fugu bu demal ak normal bul dem ak fugu Mame Ndiaye ñii lii ngay def si ñoom jaruñu ko suñ la bëggee yàq tey ñoom ñëw lay dóor ci kaw sénégalais bi may xulloog Fanta Mboup jotewu ma ak Fanta dara moom moo ñëw wax ne ma dafa dem place Fanta ma woo Fanta Mboup saaga ko ay nday jote ak moom à cause de maman Vulgaire Zal Mbaye mu ngi may déglu mi ngi ci live bi xajaluma ko sama diggante ak maman Vulgaire ndax xam na ni carrément dama koo bëgg kon tey bu coow amee moom warul jël sama yaay dóor ko ci kaw sénégalais di saaga sama yaay di acharné wu ci moom te moom heure bu ñu taxawee pour toroxal ko man Mame Ndiaye Savon ma génn sam ko ba mu set solal ko mbubb wékk ko kon nag toro sa toro gis nga fi mu ne nii Roxu gat sa sénégalais yéen laay waxal pour ngeen dégg bu leen neexee ngeen supp kànja ma bu leen neexee ngeen maafe ma bu leen neexee ngeen 72 heures ma waaye nit gënumaa baax ñi may àndal dañ may utiliser
jël samay xaalis ma bàyyi kenn mënul dugg fii ci live bi ne Mame Ndiaye Savon musuma lekk juróomi dërëmam Zale Mbaye dama ko jëlale sama doom la mais Zale Mbaye dafa juum Rox Zale Mbaye su ma ko defee lu ko naqari ak ni ma sonnee ci moom ay mbokkam ñu may déglu duñ ma seetaan war naa jël téléphone am woo ma mais bu mu génn ne man diw ak diw laa yamale diw ak diw laa yamale bu ma yamalee kenn xam nga tax Zale walu maa yamalee kenn bi mu méttee man rek maa taxaw ñëpp daw Rox bi mu méttee ci Zale Mbaye man rek maa taxaw ñoom ñëpp tey dañoo dawoon taxawee nee ne ñoom seen xaar dañ koy liggéey man nag sama xaar si liggéeyuma ko parce que dama baax Rox man nit ku baax la Rox man ñi may àndal dañ may utiliser dañ may jëf-jëf ju bon Rox bu amatuma envie sax nekk ci internet bi ndax jëf ju bon diñ may def Rox ñu taxaw di asaar newu ci man Mame Ndiaye dafa bañ mama Mame Ndiaye dafa bon Mame Ndiaye dafa soxor fekk kooku du Mame Ndiaye Rox tey bu ñu génnee wax ci maison joojo bi yéen ngeen nekk sama xarit en tant que xarit génn leen ngeen félicité jooja ne jooja li mu am de gëm nañ ni ñun sunu ndaanaan li dinañ ko am ndax nit ku baax la lii ak lii nit ki boo nee dangay ànd ak moom dangay gar sa bakkan ndax kooku bis bu dee taxawee mu taxaw jaay bakkanam Rox sama yaay dugaluma ko ci samay diggante ak sama xarit samay raq dugaluma sama diggante ak samay xarit samay mbokk dugaluma leen sama diggante ak waaye Rox man Mame Ndiaye Savon dañ maa jamate ba amatuma doole Rox nit ñi dañ may utiliser Rox ñii rey rek lañ ma deful kon tey bu ñu taxawee dóor ma ci kaw sénégalais man gisuma acharnement yi parce que dama tukki mais boo gënee xool ñu tàpp Mame Ndiaye Savon naan ko léegi nag tey laa bëgg acharnement yi na gën a yokku wax ji na gën a yokku mais man li ma bëgg a wax ci réew mi nit duma ko teree wax mais xam naa sama bopp xam naa man maay kan parce que dañ ma gaañ céeri ku ci nekk na jël problème bi def ko sa problème dañ ma gaañ damaa maslaa Rox ba mënatuma maslaa Rox damaa maslaa ba mënatuma maslaa dangay gis ku ñëw bëgg a ànd ak Mame Ndiaye Savon jël kenn baare dangay gis kenn ku ñëw taxaw ci kanamu Mame Ndiaye jël keneen ki baare ndax xam nañ ni may ànd ak doomu aadama nit munu ko damay dem ak sama nit on jusqu'au bout mais lan la Rox lan mooy problème bi nañ ma ne lan mooy problème bi Rox ku am lu muy leeral na yëg sa live bi ñu leeral ko pour tout non man kay déggoo li ma lay expliquer lii nii nga def nii amul dara loo xamante ne nekk na ci parce que nit tamit bu ngeen jotee xam nga ñun xamuñu woon ne lii nii lépp jote ngeen ko comprendre nga te ñun ñu ngi foog ne jote bi leneen ak leneen la nit tamit wax dëgg yàlla yonent bi boo nekkee ci say moment difficile yoo xamante ne gisoo ndey gisoo baay gisoo kenn xarit nga gis ndax xaalis tam ku ne xam na ne maye ak waaja sangu ñoo yem mais nag jamono ji ak ni mu dëgëre ki mën a yëkkati ay juróomi million ay juróom benn million di la jox naan la fayal say bor sa xew jot mu yëkkati 2 millions jox la yaa ngi dégg nga war a dem hôpital dem accoucher ji mu yëkkati sa 200 000 nan la demal nga def lii ak lii kooku mu ngi lay bàyyi xel ndax jamono ji xarit kese nag wax dëgg yàlla yonent bi loolu noonu lépp kon nag man seen problème wax dëgg yàlla kon jot na nii nga def nii man pour man dama ko rafetlu parce que ñun foogoon nañ ne li mu félicité jooja looloo tax nga mer. donc sama yaay daf ma mere xam nga lu tax sama yaay daf ma mere su may ànd ak samay xarit bu ñëwee wax ci dara dama naan ko arrêteel yaay Kumba Ja bu ñëwee si maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay mu ne Mame Ndiaye Savon lii nga war a doxee dama naan ko arrêteel keneen ak keneen la même chose waaye Rox imaginel dara Zale Mbaye ma ànd ak moom naqari ñëpp bàyyi ma ak moom ma ànd ak moom xaaruma ko woon ci Mame Ndiaye Savon moom ñëpp laa yamale Zale waruma yamale kenn xam nga lu tax bi mu mettee mel nu man maa taxaw ñoom ñëpp seetaan ma di reetaan ñoom ñëpp di dem ay xew ñoom ñëpp di gongo di dugal ñoom ñëpp di ambiance di dugal man ma toog man seule personne di xaar Zale Mbaye ak Nogoy Kara Nogoy dem naa man bay ñaan liberté pour ñu bàyyi ñoom Nogoy Kara pour ma fay justice ne ma loolu du fi am ma dee nag ñoom kon tey war nañ ma fayee leneen lu dul Mame Ndiaye Savon dañ koy booleeg diw lay àndal diw Zale Mbaye warul ànd ak keneen ci àdduna def ko man ni ma def ndax Zale dama koo fekk ci biir nit ñi seppi ko jël ko san ko ba mu set def ko robbanti ko boot ko ànd ak moom te yàlla rek tax man ñëpp buñ ma ko defoon duñ ma metti mais Zale moo ma metti parce que Zale warul dund ak man loolu Zale li ma daj ci yow barke Seydina Muhammad Rasulullah bu ma sangoo ba set ma jàpp rek ma ñaan yàlla billaahi wallaahi wal kitaab yàlla daf may àtte yow te xamoo parce que ñi lay jege ñooñu ñëpp ay naafiq lañ ba muy metti ñoom gisuma kenn Zale Mbaye te moonte tey jii Fanta Mbuub daf maa yay man Mame Ndiaye Savon Fanta daf maa yay. Fanta moom yàgg naa laa wax ne la moom xarit la moom.
ma yey parce que Fanta daf ma ne Mame Ndiaye ma ne ko ah mu ne ma ni ngay demee ci problème mu jàmb fugu bi nga ci am da lay jaral nga teg ay millions ñii jaruñu ko parce que boo paree doo am jërëjëf te tey damaa jàppoon ni Fanta mooy nit ku bon mais donc moom mooy nit ku baax ndax problème yi ma jotee Fanta yëpp ci xale yi la tax Fanta ñu ngi ànd mu rafet bay bëgg a dee tey Fanta mu damaa yay tey problème mu Jojo Golostine bii immeuble bi mais dama ko yéene mais ñuy asarne ci man naan ma dangaa bon dangaa soxor ni nga ko félicité du noonu waaye yow Roxu man xam nga ne au fond du cœur melu ma noonu parce que yow bu dul dara yow yaa ma yar ñoo dëkk dëgg la mais toro si toro Roxu xol du oom bañ koy bës man bu desoon ci Adamo muy asarne wu ci man dérangé wu ma parce que Adamo ñoo bokkoon groupe WhatsApp te man maa nekkoon ndayam ñoom ñëpp bu ñu taxawee di reyanteeg Adamo mel ni man maa doon faral Adamo solo ko robbu avocat ñu génn ko ci groupe bi ma génne ko dugalaat ko te tey bi mu taxawee di asarne wu ci Mama Virgé damaa sang Mama Virgé ba mu set ne ko lii ak lii sénégalais xam leen ni loolu moo metti Mame Ndiaye parce que tey Roxu ngay ànd ak ay nit bu benn problème amee rek wala dara faay ci te internet bi rek da ngay gis commencé ñoom ñu commencé di zibilé Roxu loolu neex na ci xol déedéet da nga ne yow da ngay ànd ak nit ki Jojo ba génn na rek ngeen commencé zibilé di wax mel ni man damaa nekk nit ku bon wala jiwuma leen teraanga te ku ci nekk xol laa àndee ak yow ku ci nekk bu dee juróomi dërëm sax mën nga ko lekk te ku ci am problème Roxu fii laa la ko waxee barki Seydina Muhammad Rasulullah ku ci am problème doo woo kenn man rek ngay woo ku ci am problème doo woo kenn Roxu man rek ngay woo léegi nag man xam nga lan moo ma metti utiliser bi ñu may utiliser ba pare dóor ma ci kaw sénégalais sénégalais yi di ma xas xamuñu kan mooy Mame Ndiaye un vrai visage xamuñu kii lan mooy jikkoom Mama benn jikko dafa nekk ci moom pour sénégalais xam ko dafa mën a victimiser wu xam nga ni dabaay baar barke Seydina Muhammad Rasulullah Mama moo ko tooñ Mama mi ngi 2 millions ma baay baar mu chargé ko place am mu dëgg ci tàggam ndax acharnement sénégalais yi dabaay nanguwut a wax est-ce que xam nga loolu est-ce que yaa ngi dégg man problème bi lépp laa xam chargement place bi xaalisu dabaay baar mi ngi ci moom mais sénégalais xamuñu loolu parce que génn na victimiser wu ñun Sénégal dañoo baax bëgguñu ko victimiser wu soo victimiser woo rek yow yaa baax ki nga waxal kookoo bon xamuñu li nga xam ne mooy vrai visage nañu bàyyi loolu Mame Ndiaye Savon nii mu mel noonu la mel amul daray xolu ki ñaan yéenewul kenn lu bon barki Seydina Muhammad Rasulullah képp koo xam ne defal nga ko lu baax rek fay na la lu bon vraiment business mii tay jii déglu vraiment business mii tay vraiment business tay dafa ñëw diw am ku ñëw ci man ne ma diw kat dafa amel diw xaalis ma ñëw ne ko diw mu ne ma ma ne ko vraiment de danga koo amel xaalis lii wëg li mu ne ma ku la ko wax ma ne ko diw ak diw ak diw jox ko xaalisam moo gën nga ko tongu histoire mu jël vraiment business def ko noonu képp koo xam ne rek amel na la wala mu lekk sa xaas wala nga dimbali ko su bëggee def la noonu ci kaw sénégalais yi da la koy def par force ndax sénégalais yi moom la ñuy àndal loolu moo fi jeex nit bu la dimbalee dafa bëgg a dégg jërëjëf nit bu la dimbalee te yàlla rek tax danga koo war a baaxal ba réew mépp xam ne noo baax mais yow mënoo ne ci problème 24 heures nit ki dina dimbali te du am jërëjëf soo paree dóor ko ci kaw sénégalais yi loo leen wax baax na bu leen paree xas leen ma saaga leen ma waxal leen ma lu ñaaw jëfal leen ma lu ñaaw mais déranger wu ma Roxu ku bëgg a yéegal ko maa ngi fi tey daw ma fenn parce que acharnement bi laa ko mu jeex wala ñuy continuer di acharné wu ba faw tapote leen live bi c'est que xam nga luy yow xoolal au moins vidéo nga wax nga li nga xamante ne moom moo nekk ci yow te wax dëgg yàlla ak yonent bi li nga wax nii kenn du la ko xeebal parce que nit ku nekk li ngay dund yow yaa ko xam parce que wax dëgg yàlla gisuma ne dangaa hypocrite ndax boo nekkoo nit ko hypocrite li nga xamante ne moom nekk sa xol moom nga wax moom nga wane ñi nee nañ live bi sax mu ngi bëggee tapote leen c'est que ànd moom moo garaaw ñoom ñooy ànd seen ànd ñun xamuñu ñun li nekk ci kaw rek lañu gis xamuñu yéen nan ngeen ànde xamuñu lan moo nekk ci suuf parce que li ngeen ñuy wan rek ñun moom la ñuy gis xamuñu mais nag wax dëgg yàlla ku dégg nii Mame Ndiaye di waxee peut-être am na loo xamante ne mu ngi ci xolam loo xam ne tey sénégalais peut-être xamuñu ko woon ak Mama parce que ñun gis nañ la ak Mama xam nañ ne Mama sa xarit la yéen a ngi doon ànd bu rafet comprendre nga Mama tamit yow it sa xarit bu ngeen amee ay problème da ngeen di toog ngeen waxtaan ngeen trouver terrain d'entente
parce que sénégalais kuñ dëggal tubay ngemb laa ngi lay xaar de ku ci nekk da ngay jël Roxu ba problème bi amee man maa mujjee woo am maman Virgile bi sama yaay génnee vidéo damaa génn wax sama yaay woo ko téléphone dal ci kawam woo maman Virgile ni du ma jël ma woo jëkkëram ne ma xaaral rek ba jot ko dina la jot kon kooku bëgg na jàmm maman Virgile ne man du ma jël ci la génnee def vidéo boobu ne képp ku ma ameel di nga ma fay te pourtant moom moo nekk sama digganteeg logement logement jotewuma ak moom dara te logement bi ñu waxtaanee man ak moom dañoo jubóo te kàddu yu rafet la wax mais imaginez Roxu nga nekk ci ay moment difficile nit ñi jàppale la ba nga am ba nga génn ci moment boobu nga wan nit ñi tuun bu ñuul kukku ma Roxu am na yenn yoo xam dafa rafetul ba pare bu ñuy wax ñu ne waroo leen a wax waroo leen a def ni nga génn def victimiser wu sénégalais yëpp ñëw dal ci kaw nit ki di ko acharné wu ci moom di ko saaga nday yow nga toog ni rien na tee say panel yow toog say ñi nga xam ne yow ñoom ñooy sa kim di toog di direct nga ne xamoo leen te yow ba nga amee doom ñoom ñoo ñëw jox la sa suukar jox la sa lépp nga ne yow xamoo leen ba ci Nogay Kara moo gën a nekk nitam mais moom bu waxee ni carrément ba problème bi amee woowuma ko pour ñu trouver terrain d'attente mu ne moom bëggul loolu daf may dóor ci kaw sénégalais Roxu ci nit ku la jàppale Roxu nit ku la dimbali ba nga egsi fii dëgg la nag daa neexut a dégg tam dafa dëgg c'est que nag kaana moo wax c'est que xam nga problème bi lan la maam des fois kenn du ko jox dëgg mais gis nga lii nii muy wax tamit dégloo leen ko xel tamit nag bu baax parce que tamit maman tamit nañ waxante dëgg mais dafa xaw a tàmm tamit manipuler boobu jooy nit ñi yërëm ko te doo xam après lan moo nekk ci suuf problème am mook Dabaye Bar pourtant Dabaye bi mu njëkkee wax amoon na dëgg mais lim ne du ko jox couche yi foofu la defee problème te boobu ëmb na nit ñi yërëm nañ ko comprendre nga nit ñi daal di ko yërëm moom Dabaye Bar ay xarit benn personne lañu barki Seydina Mouhamed man maa la ko wax Dabaye bi muy tëj palaasam di ko jaay ñi naan ma Rox yow àtteel dëgg maam Ndiaye xaaral tuuti may ma yéen ñi naan ma Rox àtteel dëgg ku ma ko wax ma toj sa cottu ndey amut ay dëgg nangam dëgg kese laa àtte faruma fenn mais tamit maam Ndiaye li ma wax ni dama koy nangul xaaral rek xaaral man ma organiser sama live yéen xamoo leen ku maanaam koo xamante ne day yuuxu di wax ci kaw maanaam ku ne tekkaaral pour lii nii mi wax li nekk ci xolam loolu la génne wax ko mais léegi tam nag nangul leen ko moom nii la mel bu amee lu ko naqari day génn ne lii moo ma naqari ak lii maman Vulgaire kenn xamul lu ko naqari kenn xamul lu ko neex parce que day ñëw di jooy def nañ ma lii def nañ ma laa comprendre nga mais dañ ko koy nangul moomoo leen ndayu nit ñi ku nekk boo paree na nga gisee nu la neexee mais ni mu defee nii cri de cœur am nii wax li nga xamante ne moom moo nekk ci moom nii dañ ko koy nangul ku nekk def nañ ma lii parce que bii moo nekk 4e fois chaque jour même chose lay def ñun xamuñu ko parce que maman am na loo xamante ne mu ngi lëndëm peut-être ñun xamuñu ko mais au moins ñun xam nañ maam Ndiaye parce que maam day wax li nekk ci moom su meree dina ne lii la bu xonkee dina ne lii la bu rougee dina ne lii la waaye yéen ba pare kenn léegi kenn du ko wax ku nekk mën nga xalaate nu la neexee man sama vision laa am ni ma xalaatee laa waxe te maa tay man faale ma ku ma taf faalewu ma ku ma cottal faalewu ma ku ma saaga mais des fois day leen nangul nit ki ni mu mel jikkoom ak caractère parce que moom au moins bu bonee ñëw na taxaw ne leen damaa bon nii laa mel moom bu foowee ñëw na ne leen damaa foo nii laa mel sénégalais yi de barki Seydina Mouhamed Rasulullah man maam Ndiaye Savon laa leen di wax nii ma mel nit du ko dindi li ma naqari dama koy wax sama pare naa ci ku bëgg a yéegal ku wax ma tontu la te panel bu ma gis mu live wax lu mu war ta wax dinaa la tontu ba pare wu affaire yi fi mu ne nii nekkatul affaire wu lii day dem ba sibe man ak yéen dañuy toog ngeen wax ma yéen lan ngeen ma yabee ba suñu waxee rek ngeen jël ma di ma taf te man mii ngeen di taf de barki Seydina Muhammad Rasulullah maa leen gën yéen ñëpp ndax man dinaa fekk fa amul dara ma def fa dara
commentaire yi ngay gis yu négatif yi seen ginnaaw téléphone yi nga xam ne ñoo ma jege la ñoom ñooy toog di wax ñoom ñooy toog di bind négatif ñoom ñooy toog di dooleel faux compte parce que Seydina Muhammad Rasulullah bu ñu dee woon tey man damay ñibbisi këntal sama billet kon nañu arrêté. waa léegi xaaral ma wax leen benn affaire yéen sénégalais est-ce que yéen da ngeen a moom nit ñi ba tey nit ki amul droit wax cri de cœuram parce que moom bi muy ànd ak ay xaritam moom moo ànd ak ñoom bi muy ñuqe ay millions di ko jox maman vulgaire ñun fekkewuñ ko bi muy ñuqi man sax wax dëgg yàlla Zale Mbaye gisuma wax dëgg yàlla loo xamante ne wax na ko sax loo xamante ne wala kii parce que peut-être tey jii ñëw na sama live wax na lu rafet ci yow mais digganteem ak maman vulgaire ba muy ñuqi ay millions mu koy def yéen fekke wala Zale Mbaye xam nga lan la ci am maam kii problème ma ne ko dimbali naa ko Zale Mbaye Rox defuma dara lu ma naqari Zale xam nga fan la juumee Rox man su ma génnee communiqué ci li sénégalais wax ni damaa juum Zale walul génn naan man du ma dimbali du ma waxala teg kenn parce que man day mel ni man Zale dama ko digal pour mu dem attaarté wu nit ñi war a dara tax man problème mu Zale Mbaye bi ñu ko tëjee prison man du ma ci dara mais dama ko taxawu te moom xam na man sama jikko yaa ngi dégg moom communication moom bi mu njëkk a génn direct boobu moo normalul parce que warul wax loolu sama diggante moom ak moom yaay la ak doom mooy mu am problème ma fekk si ko su ma amee sama organisation ma woo ko ne ko Zale mu ne ma ne ko defeel nii su ma amee lu baax digal ko su ma amee lenn loo xam ne lu naqari la ma digal ko man ak moom amul mal entendre moom foofu la juumee te bu ma waxee man loo xam ne waruma koo wax te man ak moom am na lu ñu lien am na lu ñu séq daf ma war a woo téléphone ne ma lii nga wax lii ak lii ak lii mais man xam nga lan moo ma metti sénégalais yi asarne wu ci Mame Ndiaye di ko saaga ay nday te ki tax ñuy asarne wu ci Mame Ndiaye dafa dee ndax kooku Mame Ndiaye dafa daj lu ne ndax kooku Mame Ndiaye dem na ba perte valeur am ndax kooku Mame Ndiaye dem na ba rayante ak nit xoolal ma Rox baa xam nga ne xaritam bu mës a àndal ci àdduna suñu amee discussion bu ma ko waxee man maay génn live man la ñuy saraxe ma génn wax ay bal ba ci ay dimbali bu ngeen gisee sama live di ngeen ko xool dagg-dagg yooyu njëkk ya ma naan diw de day ànd ak diw sonn ci moom torop waaye maman ñi muy àndal ñëpp a am xaas waaye kenn jàppale wu ko ci parce que moom moo may gëmloo loolu ndakate ñooñu ñu ngi koy jàppale ci biir ba ci logement mi 22 millions la ko war a jox te man musuma wax loolu ndax logement da koo jàppale ci kaw point faible am te man yëguma ko waxuma ko bu ko defee man may asarne wu ci logement naan logement de maman ngi sonn ci moom di ànd ak moom maman am ay problème te dimbalewu ko dara après man ci suite bi laa dégg ni logement jël na ay 22 millions jox ko pour dimbali ko mu may dóoranteeg nit ñi naan ma carrément diw dimbaliwu ma te gis nga li ma daj ci nit ki bu ko defee man ma nekk dof génn saraxe sama bopp bu ko nekkee man ma nekk manquant jug saraxe sama bopp bu ko defee man ma jug di reyanteel diw te diw boobu bu dara sennee ci internet bi rek lu metti moom day taxaw di sibile man loolu moo ma metti Rox man fi ma sénégalais yi di xaar man du ma kooku man du ma nit ku bon man du ma nit koo xam ni damay taxaw pour ànd ak samay nit man su may ànd ak nit damay dem ak moom au fond du cœur damay dem ak yow lu ma am jël samay mbokk yëpp loolu lañ ma meree parce que dañuy gis may jël ay millions di ko may doomu aadama ñu ne ma lii waroo koo def ma mere samay mbokk damay ànd ak nit mu am problème ma yëkkati ay millions jox ko samay mbokk ne ma lii waroo koo def ma dagg sama lien boobu ak sama fekk man samay mbokk lu baax lañ ma bëggaloon Rox lu baax lañ ma bëggaloon man nekkuma nit ku bon bañ war a asarne wu ci man di ma wax n'importe quoi naan ma dangaa bon dangaa bañ maman man su may bañ maman lan laa koy bañee man maman lan la ma ëppale man maman lan la am lu ma amul man maman lan ban place la yor man bu ma yorul kon man lan laay bañee maman vulgaire di taxaw di wax ci maman vulgaire noonu ko li ma metti mooy maman vulgaire moo war a bàyyi victimiser wu seetlu leen li ma leen wax lu am danaan du direct kontam dañ ko bannir def vidéo dugal nit ñi jël vidéo bi asarne wu ci keneen ki mu waxal di ko saaga ay nday mu jël la dóor la ci kaw sénégalais moom dala koy wax buy ànd ak yow su bëggee dóor la ci kaw sénégalais da lay dóor te sénégalais ci yow la ñuy focus di la saaga ay nday mais loolu moo fi war a jeex Rox waxtaan wax dëgg si la waaw man moom compte biñ bannir loolu tam xaw na bizarre ci man de compte am bi mu ne dañ koo bannir bu problème amee rek la naan bannir Zale Mbaye nee na nga jël ko Rox bu problème amee rek Zale Mbaye Zale Mbaye nee na nga jël ko moo woote léegi bu problème amee rek xaaral tuuti ana Zale Mbaye xaaral tuuti maam côté compte bannir boobu moom xaaral rek côté compte bannir boobu jëlee leen ma Zale Mbaye bu ngeen ma ko gis ana Zale Mbaye côté compte